motax nak mbeugel ak mbagnel julit daf ci wara maîtriser bopam tolale ci bopam bu muy bëgg bam upp lool waye bu ñu bañi tam bam upp lool xana bu jangé li alcorane wax ci digënté julit yi ak yoy fari da nañ ci mëna jëlé lool daf leena waxon ne len même yéfer yi nga xamanteni seeni non la di non yalla sax amana amana yalla genn ci ñom bis ño xamanteni ak tiofel dana dox seen digënté ak ñom donte ay yéfer la wala sax mu sopp len ay julit asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina 'adaytum minhum mawaddah kon bo dé bañ sax néna na nga cey def ndank ma ca upp ba xababal ca waye bo dé bëgg itam bul bëgg itam ba uppal ca ndax yoonent bi ali sallahu alayhi wasallam neena sap soppe nang koy bëgg ta bañ ca xababal ndax neena sa soppe bobé man na wulbatiku nek bis nek sab non itam neena bokay bañ itam bul bañ ba bañ nga upp nak ba uppal ca ndax neena sa non bobé man na ñew benn bis mu soppe ku nek sab soppe ahbib habibaka hawnan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma wa abghid baghidaka hawnan ma asa an yakuna habibaka yawman ma juroomelu aqba ci juroom ñett yi te juroom ñett la ca ñu teje waxtaan yi moy ndaxam ñu yag ak and ñu nek ay recc recc ak ñum te man na am seen digënté waye su ca amé itam nañuy jéggelanté ñukay wax al afwu anil zallat wal hafawat jéggelanté motax serigne touba waxon ci nañu ne wa in jafaka fahtamil jafwatahu sab xarit wala sa mbokk su fekke becc ngal la na togn na na nga supporter tognam goge ta bañ ko wér wa in hafa faltasturan hafwatahu su fekke jum na ba recc le def lu dul nona itam na nga sutural jum tel lolay wala tazal mu'tadiran ilayhi bul deñ mukk diko wutal ngant wala takun da ghadabun alayhi bul diko mer motax ibrahim nakhay yi waxon ne mom itam bul dok sa mbokk bu ko gaday ngir ne daf la def lula nakari lu melne bakkar bum def ndax te bakkar ba wala lu nakari lam la def tay ji ëlëk man na ñew mu bayiko ëlëk man na ñew mu bayiko mu tek tane shaytané moy nonam ñep shaytané inna shaytana lakum adun fattakhizu adwa shaytané moy nonam ñep tane na shaytané lay bëgg bëggam moy ñu jog ne dañuy and ngir yalla mu tekkale len kon nak bu fekente ni sa mbokk da def luddul nona tax nga dok ko dimbul nga shaytané ci lam bëggoon ta bu boba nak ana lo disal shaytané ndax te far le nga ko wadda shaytanu an yulqiya ala akhikum misla hadha hatta tahjuruhu wa taqta'uhu famadha abqaytum min mahabbati aduwwikum ndaxte ay andalo yu and ngir jëm yalla lu len tekkale lu shaytané bëgg la ni nga xamanteni ak moy yalla itam lu shaytané bëgg la kon nak neena bu shaytané amé benn ci ñaari bëgg bëggam yoyé ngal la bu ko dimbulé ci muy am bu ñaarël ba mune shaytané la wax na ay soppé yu and neexuko waye ak mo yalla itam ay soppé yu and neexuko soppé yu tekkaliko mo neex shaytané ak mo yalla itam dafa neex shaytané légui nak sa mbokk bu défé luddul nona tax nga tongo ak mom gaday ko bayiko dok ko néna shaytané ñaari bëkk nga la am fofé té yapp ci dimbulé mbékté mu jëk mo moy dok gi nga dok sa mbokk lol day beglo setan mbekté mu ñaaré mooy moy yalla gam def ba nga bayiko néna nak kon dimbulé nga setan ci ñaar yëfëm ginaa mënu ko ñak dimbulé nak na nga yamon ci benn ba mo gënon lolou la yonnati bi ali sattu sallam don jundi ne waaji nga xamé dafa saga won kay ndialo won nit ku ndialo la won ba ñew ñukoy tek yar yoon am waajo xamne dafa yakarne ku def ndialo def bakkar bobu rek yeyo nga ku juk sagal bam mom ñew fekk waajo de ndialo won yonam nekku ci waaja ndialo bañ koy tek yar yoon mom mu ñew diko sagal yonente bi ne ko yonente bi daf ko gëdd ne ko teyal
ta bayyi saga yi ngal la bu len dimbulé setan ci sen bokk bu len dimbulé setan ci sen bokk la takunu aunan lis setan ala akhikum ana lolou nis koy déggé moy waji ndiara la lu nakari yalla la waye lu biglo setan la waje joge fa la ñew saga ko lolay tam bi beglo setan la yonent bi nak ne ko wuro ko wona saga ndax te yaangi dimbulé setan yaangi sot sa mbokk andak setan di sot sa mbokk lolou lolou meuna amé moy waji defna ak ndiara ding moy yalla mu beglo won setan ngir moy gi moy yalla nga ñewat wulbuti ko saga ko lolou beglo wat setan kon da nga melni da nga jappule setan ngeen andando yeen ñaar sot sa mbokk la takunu aunan lis setan ala akhikum motax sa mbokk nit ñu bax ne da nañ def ne sa mbokk buñ amé mbokk mu joom da nañ ko wutal juroom ñaar fukki ngant man dama yakane diw sangam li daf ko tey dafa joom wala dafa xam diko wutal ay ngantul ba ma juroom ñaar fukki ngant nena buñ démé ba xolam nangul ngant yoy sax day wëlbuti ko yeddat bopam né xana yow mi ya jëgul yow ya am ay bayal mbokk kon lool moy juroomé la ak bi moy bu joomé dang koy jéggal djuroom bennel ba te djuroom ñett la moy nak mbokk day ñaanal mbokam lu bax mbokk day ñaanal mbokam lu bax mo xam mbokam ma nek ci day dundu wala bu fi joge nakoy ñaanal lam yene bopam ci aw yu nakoy ñaanal diko ñaanal ak njobotam diko ñaanal kep bu aju ci mom